mooy police teg gatam. d'accord. mais Ousmane Sonko lan mooy atteem ci dund mbaam àll. oui gi nga xam ne ni moom la tànn ànd ceeg ay mbaam àll yu mel ni moom li koy atte li koy delloo si ci yoon wi police nationale la tudd du justice. Ousmane Sonko justice pare na ci moom pour delloo si ko mu nekk nit pour mu nekk leneen lu dul nit comme ñun ci réew mi mooy police teg gatam. Je pense que on est en train de faire des erreurs très graves erreurs yi mooy lan ñu ngi gis temps yi saaga yu métti yi nga xam ne gars yi ñu ngi koy saaga Ousmane Sonko te képp ku taxaw pour dénoncer ko say mbokk patriote ñooy njëkk a dal sa kaw naan la bàyyil ñiy saaga Ousmane nga leen di partager te man depuis ma dara def ay vidéo ba léegi képp ku fi ma saaga Ousmane Sonko partager wu ma la pour partager ay saaga pour nit ñi di déglu ay saaga déedéet li tax ma di ko def dama koo xam. te saa yu mu ko defee dama ciy am résultat ñi ma yàgg a suivre nag saa yu ñu gisee nit saaga Ousmane Sonko ma partagé ko ñoom xam nañ lan laa si jublu mais du ñu toog di bàyyi ay nit ñuy saaga Ousmane Sonko ñu naan non bu ñu leen tontu ñuy continuer di saaga di dagg di wàcc fu mu leen neexee. pourquoi loolu ki ngeen di saaga mooy deuxième institution nekk président assemblée nationale ay nit taxaw ay mag yu réew taxaw ci plateau di ko saaga. après say mbokk parate ñu naan la bul bu ko tontu saaga yi ñuy saaga Ousmane Sonko da ngeen bëgg ñu bàyyi ko muy jàll quoi yéen pour yéen lii c'est normal quoi lii nii nañ ko bàyyi nañ leen bañ a faale daal bàyyi leen ñuy saaga pour yéen dañu war a bàyyi lii mu jàll mais c'est grave ah. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di jaar di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen nit di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen like vidéo yi sama gars yi kii mag mu réew laa ko jàppee rek parce que mag mu réew mooy taxaw ci plateau télévision say doom ñu ngi lay seetaan say sët ñu ngi lay seetaan say mag ñu ngi lay seetaan say rakka ngi lay seetaan nga taxaw di saaga koo xam ne sa moroomu doom la ak réewande mënu koo weesu segam nag mag yi mel ni yow ñoo réew rawatina ay gone man su ma taxawoon ma jaar ci sa tur yow ne la saaga bi nga saaga Ousmane Sonko nii dañ cee waroon a toj sa gat su ma ko waxoon dinañ ne ma waroo wax loolu parce que loolu kii nga koy wax mag la te kilifa la te man na la waaju dëgg la moo tax du ma la ko wax mais su ma neexoon ma ne la ku fi saagaati Ousmane Sonko ñu toj sa gat yow mii ko saaga su ma neexoon ma ne la boo ko saagaatee ñu toj sa gat mais du ma ko def mais réewande gi pour lan la yow xanaa soo duggoon ci internet bi gis sa doom muy saaga sax danga ko war a woo ne ko kaay lu tax ngay saaga ne ko lu tax ngay saaga kii même bu saagawul kenn di saaga ci air bi sax yow loolu waroo ko nangu yow magum jëm mu tollee ak sa béjjaaw nga taxaw di saaga nit ki pour lan loolu ki ngay saaga di kilifa ci réew mi di deuxième institution de la nation nga taxaw saaga ko fii après mu jeex kenn du mujj fenn pour lan loolu ma ne pour lan loolu lii réewande gii nii ay mag yi jëmm toog di ko réew nii pour lan te man damaa xamul man réew mi moom dafa man damaa comprendre lii ku ko wax président bi dañ lay jàpp waa lan moo tax ñu di ko wax deuxième institution te dara du la ci fekk doo leen ma wax lii lan la lii maanaam réew mi ni muy doxee nii lii comprendre ma ñun ban réew lañ nekk réew moo xam ne daal ñu waaj boor bee boo faree ak ñoom loolu la neex waxal lii moo fi amoon jamonoy Macky changé wul ba léegi de lii moo fi nekkoon Ousmane moom da nga koy xëy suba ba ngoon di ko saaga du mujj fenn mais ñoom ku leen tudd gars yi ñëw jësi la waaye ndaw Samba c'est grave ah c'est grave lii réew mi di dund nii c'est grave mais ñu ngi toog di xool nag ñu ngi yor suñuy bët ñu ngi xool ba xam lii comme bu fekkee gisoo leen ko wan nañ leen ko vidéo baa ngi noonu ngeen xool ba xam léegi voilà ñu xool ba xam parce que man li mu si jublu man mooy ngeen gis ko parce que dafay mal ne yéen gisoo leen affaire yi dafay mal ne yéen gisoo leen ko man nag ñi may seetaan sax taxuñu ma publier vidéo bi de yéen ñi ci kaw yéen laa bëgg ngeen gis ko ma xool ba xam boo leen ko gisee léegi après noo leen di réagir kii de magum jëmu la mag mu ñàkk jom nag toog di saaga loo xam ne ay xale yu ndaw sax buñ ko defoon nga war leen a yedd magum jëm mu toog di ko def ay co ñu ngi xool ba xam fan ngeen ni mu jéeg waa ji ma lay feddali di la fàttali réew mi kenn mënu ko doxal sa waa ji ci plan yëpp nag réew mi kenn du ko doxal sans jaar ci waa ji ci plan yëpp publicité
sensibiliser le plan culturel absolument. bëgg sa bopp bëgg sa réew non il y a pas une image plus forte que Wally waaw ambassadeur loolu la yàlla dogal ambassadeur jamono wallaay Alpha Thiam moom lañ dénk ministre de la culture xawma artisanat affaire yooyu noonu mais moom instant mu ngi wër barki démb gis naa ko ci Youssou Ndour démb gis naa ko ci Wally Seck xam naa ne si ay ñoom Papa Ndiaye Coppite rek ñooñu foofu la jëm après mais Wally Seck quelle arrogance ay waay ana humilité ana sa humilité Wally yow la moo tax simple ah waaye ndaw sàmm nee na réew mi kenn mënu koo defar sans moom voilà c'est ça parce que gars yu bari fi mu toll nii bi fi Ousmane Sonko di nekkee seen affaire dafa xawoon dëgër léegi comme affaire bi changé na système bi ñëw installé waat ñu di leen xëccaat ñoom léegi nag dañoo jàpp ne ñoom mënuñoo ñàkk ci affaire bi buñ ci ñàkkee dara du dox quoi léegi ñoom ñi il se trouve que ñoom seen bopp yi liñ ci jàpp mooy gars yi dañu bëggoon a ignorer dañoo bëggoon a écarter mais xam nañ ne buñ ñu écarter naan système bi ne naa nangam réew mi dootul dox léegi il faut ñu wooñu léegi moo tax ngay gis ngadalu bi moo tax ngay gis réeréelu bi moo tax ngay dégg yenn discours yi Sénégal kenn mënu koo defar sans man waaye ndaw sax waaw lii nan la ko nit di waxee yéen lii nan la nit yow Sénégal réewum lëmu histoire Sénégal fa mu jaar ba egsi fii tey yow nga bokk si ñu mujjee juddu nga ñëw fekk fi Sénégal te yàlla na yéex di nga fi bàyyiwaat Sénégal réew moomu yow ak histoire bi mu traversé yëpp yow nga ne yow kenn mënul defar réew moomu sans yow réew moo xam ne am na 19 millions de Sénégalais yow nga nekk ci benn ci biir 19 millions yooyu yow nga ne réew moomu kenn mënu koo defar sans yow mais kon ñun yaa problème bu fekkee réew mi kenn mënu koo defar sans yow yaa problème waaw man bu doon sax da nga nekk benn panafricaniste xaw ma niñ koy waxee benn nit boo xam ne da ngay incarner benn affaire nii comme ça ma ne waaw mais yow musique ngay def wala da nga bëgg wax musique bi mënut a neex sans yow concert yi mënut a neex sans yow yooyu boo ko waxee garaawul te yooyu sax nekk ko ci roi parce que wax dëgg yàlla Youssou Ndour bañ bëgg neexul ba neexul mais nag c'est le roi di mbalax côté boobu moo ci bàyyi ñëpp képp koy way fii Youssou Ndour la man ci côté boobu nga ñëw fii taxaw nga ne réew mi kenn mënu koo defar sans Wally Seck way ndaw sax man xam nga yow li moo tax du ma jubóo ak yow lii moo tax du ma jubóo ak yow waaw xam naa ne nag yaakaar naa ne bis dina ñëw maa yow dinañ bokk plateau quoi waaw maa ngi xaar jour boobu noonu nag lii may wax nii da ngeen koy dagg bu boobaa ngeen vaar ma parce que am na loo xam ne bis bu occasion boobu bis bu ma ko amee du ma ko raté quoi ci yow bis bu ma am ñu jàkkaar lool li ma la war a wax yëpp dinaa la ko wax incha allahu rabbi xaw ma kañ lay doon nag mais Wally yow nee ko jàppale de yow da ngaa simple quoi lii mooy lan ay bu réew mi loolu moom boo ko waxee da ngay wax lu la neex réew mi da ngaa judd fekk ko fi de te boobu ba léegi mu ngi doon Sénégal lu coow li di bari nag nit ñaa ngi xëy di lekk di ndaam di dox seeni soxla say moroom artistes yaa ngi tëgg di way ñii liggéey ñii tukkee ngi tukki di ñëw réew mi di dox ni mu war a doxee donte ne yaa des problèmes dedans mais yow ngay benn nit ci num nga ne yow kenn mënul defar réew moom sans yow tamit yow Wally Seck nag yow doo Ousmane Sonko de wala da ngaa fàtte lool yow Ousmane Sonko sax yow déggoo ko mu taxaw wax ne réew mi budul man du dem waxul lool de moom da ne maanaam moom daf ne budul man di doon keneen ndaxte budul man daa war a doon keneen boobu sax moo waral kii fi nekk tey nekk fi bu taxawoon wax lii nga wax ne budul man du doon kenn mënul defar réew mi ku dul man kon heure bii ba léegi Ibou Ndafa moo fi toog di buumi mais taxaw fekk sa dënn naa budul man réew mi du kii waaye yow bàyyi li ngay def sama waa ji moom ma nekk ci téléphone. nit ñëpp naan mais El Hadj kan lay waxal. loolu nag tey sax laa la koy may kan laa doon waxal. mais kan nga doon waxal El Hadj. c'est le président Macky Sall qui m'a appelé pour me dire dites-leur de rentrer sur le terrain. mais El Hadj loolu dafa mel ni lii mosoo ko wax fenn daa mel ni. barke Serigne Touba Mbacké. président Macky laa jot téléphone mu woo ma ni ma non. sur le coup bi match bi di daw. il faut pas qu'ils abandonnent dites-leur de rentrer sur le terrain.
et ce match là on peut pas le perdre. parce que fi mu tolloon la. parce que fi mu toll la man moo ma ko wax si laay wax Sadio njëkk na ñëw mën ko wax leen ñu dugg mu ñëwaat fekk ma si téléphone bi man ko wax leen ñu dugg si biir terrain bi demal jëli leen ce match là on peut pas le perdre. kii mooy El Hadj Ousseynou Diouf El Hadj Ousseynou Diouf ancien footballeur international voilà 2 ballons d'or sans forcer voilà moom nee na ci biir stade bi nee na bi muy wuy appel téléphone yi noonu nee na Ibou Ndafa moo ko woo ne ko waxal joueurs yi ñu dugg léegi nag da koo waxee ci façon boo xam ni maanaam yow lan nga ñu bëgg a wax quoi maanaam da ñu bëgg a wax ne sa waay wax appel boobu mu la woo ne la waxal gars yi ñu duggaat ci terrain bi yow maanaam Ibou Ndafa moo tax joueurs yi duggaat ci biir terrain bi loolu nga ñu bëgg a wax mais yow Sadio Mané ñëw na ci yow sëgg sa nopp mais lu jiitu muy ñëw ci yow am na fu mu njëkk de dafa njëkk a dem ci Claude Leroy wax ak moom après mu doog a ñëw wax ak yow te yow dafa ñëw même pas 2 secondes yow dafa ñëw sëgg sa nopp yi rek demaat te Claude Leroy dafa ko kott téye ko nii sëgg ci nopp yi lu ma 2 minutes xaw ma 1 minute et quelque di wax ak moom sax ci ay waxam dafa jiital Claude Leroy nee na wax naa ak moom laaj ko nan lañ war a def mu ne ma dellu leen ci biir ngeen jouer après ci laa ñëw wax ak El Hadj après ma wax ak xaw ma kan après ñu dem jouer. Il y a eu ce fait des jeux, ce penalty sifflé contre vous en toute fin du temps réglementaire. Vous êtes sorti. Qu'est-ce que vous êtes dit et comment vous êtes revenu très fort pour la prolongation? Ouais, je pense que ça a été, il y avait beaucoup de litiges. Moi personnellement, je pense que il n'y avait pas penalty, mais si l'arbitre décide le penalty, il n'y a pas de problème. Je pense que le football est ainsi fait. Il y a des choix qui sont justes, qui ne sont pas justes. Il n'y a pas de problème. Je pense que le plus important pour nous maintenant, c'est de continuer à jouer. Je pense que j'ai demandé à tout le monde voulait sortir. J'ai demandé l'avis à Claude. Et bien sûr. Parlez-nous de cette rencontre. C'est assez exceptionnel en fait. Ouais, vous savez. Cette discussion entre Claude Leroy et. Comment le dire? Je me suis dit, quand j'ai vu Claude, je me suis dit que c'est la personne idéale à demander parce que voilà. Il y avait Mamadou aussi, j'ai demandé à Claude en premier, je dis, qu'est-ce que tu en penses? C'est quoi le meilleur? Il m'a dit, non, il faut rester, il faut jouer. Je me suis dit que là j'ai demandé à Mamadou aussi, il m'a dit pareil. Et là, Djibossé m'a dit pareil, donc je suis allé amener tout le monde. J'ai dit que les gars, on s'en bat les coups, quoi qu'il arrive. Maintenant, il faut assumer, on va aller jouer. Il marque ou pas, on va jouer. On continue parce que on devait jouer. Et donc, c'est ça qu'on a fait. Au final, on a été récompensé. waaw léegi ñi wax ak El Hadj ñi wax ak Sadio Mané yëpp pour ñëw nga bëgg a jël affaire bi bëgg ko jël daal di koy jël moomale benn nit et pourtant même président Ousmane Sonko bi problème bi amee moom mu woo na ki nga xam ne moom mooy ministre des sports ci jamono yooyu mooy damay fàtte tur bi femme boobu noonu bi mu ko wooyee na ko jox ma président fédération sénégalaise de football bi mu jox ko mu wax ak moom nee na la ci biir wax ji sax mu ngi naan la ma wax ak moom du ma ko wax parce que waxu supporter la quoi parce que instant boobu émotion yi bari na mais foofu bañkat moo fa mën a lijjanti problème yooyu. engagement am ci patriotisme am keroog bu incident yi amee dama ko woo du ma wax nag li ma fa wax mu passe ma président ma ne ko grand yow xam naa la ñoo nekkoon enam da ngaa bëri diplomatie boobu xoolu supporter moo doon wax. waaw lii yëpp am fi nga bëgg a tëb bëgg a jël affaire bëgg ko moomale benn nit xaw ma nag ban xeetu campagne nga koy defal mais dama ne la sa waay kooku munoo koo moomale li xew Maroc li xew Maroc dama koy waxati ko histoire la boo xam ne kenn ku ne danga ci bind sa propre histoire bopp ñi demoon Maroc ñi toog seeni saal doon seetaan kenn ku nekk jour boobu dund nga ci loo xam ne boo ko mënu ko nettali ci ay émotion ci ay mbir yoo xam ne mooy loolu noonu ay nit yoo xam ne kenn mësu leen gis ñu xeex man jour boobu am na benn paaw naar boo xam ne xawtu ma duma ko fa parce que Sénégal Pape Gueye bu mu dugalee bii bi dama zibile mu ne lu tax may zibile affaire yi lu bari xew na foofu noonu yow nga bëgg a ñëw bëgg a jël suñu histoire bu ñu dund Maroc nga bëgg ko jël bëgg a jël coow li yëpp bëgg a tourner ko affaire bi ci benn nit quoi koo xam ne sama waay yow sama waay nu mu demee noonu nga naan ma ay Ibou Ndafa moo ñu woo léegi bu la woowee nag et après léegi après waaye foofu jour boobu ñu woote bari na dama ne la coow li ba muy bari ñu woote bari na taxaw fii naan ma ay Ibou Ndafa moomu doon woo bu la woowee lu ci suñu yoon yow yaa war a génn ci yi nga nekk ñu waxee ngay jox sa bopp importance boo amul
defoo fi lu fi Sadio Mané deful defoo fi lu fi Ibrahima Mbaye mii nii mujjee juddu barki Demba Ndiaye deful defoo fi lu fi Baara Sapoko Ndiaye sax deful Baara Sapoko Ndiaye bii nga xam ne bu mu juddoo yàggul ñi nekk champion d'Allemagne joué demi-finale Ligue des champions mu ngi nii di joué coupe du monde yow li nga fi def effacé ko daa yomb de hélas sa coow moo bari rek mais defoo fi dara nga fi deful sa lamiñ bu moo rëy mais defoo fi tous nga fi deful yow xoolal ay ñëw Papis Demba Cissé niñ doon tëjee championnat Angleterre Premier League championnat bi gën a mag si àdduna bi Newcastle bii gën a rëy ci histoire Premier League Papis Demba Cissé moo ko dugal maanaam ay bii yoo xam ne histoire du ko fàtte bu ñuy def seeni régime sax dañuy boole bii yooyu noonu ci seeni kii bii ba fi Demba Ba dugaloon ba muy sol moyen Chelsea ba bii ba leen yóbbu woon ca kii ba final ba nga gis histoire yooyu noonu gars yi def lu nekk ci football Papis Demba Cissé ba muy taxaw hors surface di bu cax bal bi mbëkk muy dugg gars yi def fi lu nekk déggoo leen sax ñu wax ëmbal toog nekk ci seen bopp di liggéeyee réew mi nag ci lu kenn yëgul yow ngay yar sa laamin bi di wër di wax rek waaye yow danga ñoo moomoo ñu defoo fi dara loo fi defoon tamit yàqaan nga ko ndax sa laamin bu rëy ñun complexé wuñ la de ragaluñ la bàyyi sa xel bu baax nag. Chers camarades ou chers frères, un pouvoir qui oublie sa base se perd. Un parti qui oublie son éthique meurt. PASTEF doit rester la conscience vivante de la nation, une référence en Afrique par la force de ses idées et l'exemplarité de son action. Pour cela, nous nous appuierons sur les valeurs qui sont notre ciment: la fraternité, la solidarité, le travail acharné et une éthique inébranlable.